Clasenactu44.com. leen di nuyu di leen gërëm bu baax a baax maa ngi tudd Pape Ndiaye di président association ABS 37 di leen xamal ni daje bi tey dañ ko woote woon ngir maanaam tàmbali liggéey bi nga xamante ne association bi nga xam ne sos nañ ko moom la war a liggéey di fàttali ni kuréel la boo xamante ne kuréel bu bees la bu ñu taxawal li ko tax a jóg mooy taxawu ñi caabi féete ginnaaw waaye tamit ñi nga xamante ne dañoo tëdd kaso ba génn donc taxaw bi ñu leen di taxaw nag dafa jëm ci ñetti anam bi ci jiitu mooy lu ñu tuddee assistance judiciaire muy détenu yi nga xamante ne dañoo nekk ci kaso bi amuñu ay avocat association bi day liggéey ak ay avocat partenaires yoo xamante ni ñoom loolu di taxaw di leen jàppale. beneen bi ci topp tamit mooy taxaw boobu dina tax ba ñi nga xamante ne longue détention daf leen dal maanaam ñi yàgg ci kaso bi te atteeguñu leen ñu mën leen a atte ba ci sax ñi ñu atte ba pare sax xool naka lañ leen di taxawoo pour que seen dossier am suivi. donc pàcc bu njëkk bi moom moo nekk noonu beneen pàcc bi ci topp mooy lu jëm ci wàllum assistance sociale ak psychologique tamit association bi daf koy jàppalee ñi caabi féete ginnaaw waaye tamit beneen pàcc bi ci gën a am solo nga xamante ne daanaka bii sax ci ancien détenu yi la jëm muy ñi nga xam ne dañoo tëdd kaso ba génn association bi fas yéene leen gunge pour taxaw leen ñu réussir li nga xamante ne moom mooy seen réinsertion sociale boobu noonu du lenn lu dul ñi tëdd kaso ba génn ancien détenu yi naka la leen di association bi di taxawoo di leen gunge ba du ñu defaat loo xam ne da leen di juralaat ñu tëdd kaso donc lu jare moo xam ci tàggat wala ci formation wala bépp gunge boo xamante ne association bi war na leen ci gunge pour ñu réussir loolee nga xamante ni moom mooy seen réinsertion sociale. donc loolu nag pour ñu réussir ko association ABS 37 dafa am ay kuréel yoo xam ne moom la ciy liggéeyal bi ci jiitu mooy administration pénitentiaire nga xam ne mooy kuréel gi ngànk mboolem fanweeri kaso ak juróom-ñaar yi nekk ci réew mi dañ ciy liggéey ak tamit suñuy partenaire avocat yi nga xamante ne ñoom la ñuy liggéeyal ci wàll gi ak tamit suñu beneen partenaire boo xam ne teew na ci jotaay bi muy reposam nga xamante ne ñoom ci ñi ñuy gën a yëngu sax mooy wàllum santé mentale nga xam ñi nga xamante ne dañoo wéri di nekk ci kaso yi ak ñeneen xool naka lañ leen di taxawoo waaye tamit tous les acteurs de la justice toute la famille judiciaire ABS 37 day liggéey ak ñoom ngir mën a réussir ay mission nga xam ne dafa jëm ci jàppale détenu yi waaye tamit jëm ci li nga xamante ne moom mooy jàppale ancien détenu yi loolu mooy li nga xamante ni moom moo tax a jóg association bi donc ñi ngi tàllal loxo di ci woo partenaires yi partenaires techniques yi partenaires financiers yi ABS 37 tëjulul ay buntam kenn ñi ngi woo képp koo xamante ne am nga ni jàpp nga ni boo liggéey ak ñun dina jëriñ détenu yi dina jëriñ ancien détenu yi ñi ngi lay woo di fas yéene liggéey ak yow ba tax na kon am na ci ay sàkkuteef yoo xamante ne ABS 37 day profité ci jotaay bii nii ngir def ko sàkkuteef boobu li ci jiitu mooy dañoo seetlu fii ci réewum Sénégal grâce présidentielle ñeenti yoon lay am ci at mi bu ñu duggee ci at mu bees mi ak Korité ak Tabaski ak fête nationale 4 avril ABS 37 day sàkku ci président de la République mu indiwaat beneen grâce boo xam ne dañ koy amal le 8 mars bu jot ñun ñëpp xam nañ ni 8 mars bu jotee dañuy sargal jigéen ñi ci àdduna bi ak ci biir Sénégal ABS 37 mi ngi sàkku ñu indi grâce présidentielle bu ñuy amal chaque 8 mars boo xam ni ay jigéen képp lañ koy jagleel ñaareelu sàkkuteef bi dafa jëm ci mineurs yi nekk ci kaso yi li fa ABS 37 di sàkku mooy xam ngeen ni octobre bu jot dañuy amal lu ñu tuddee rentrée scolaire mooy école bi yu tijji ak université ak yu ni mel ABS 37 mi ngi sàkku ci yoon ak ci njiitum réew mi octobre fu mu jotatee ñu indi grâce présidentielle spéciale boo xam ne dañ koy jagleel mineurs yi loolu li muy njëriñ bi muy am mooy benn dina tax taux d'abandon scolaire bi dina wàññeeku maanaam xale yi nga xamante ne dañuy teel a bàyyi école dina wàññeeku waaye tamit dina tax mineurs yi nga xam ne dañ leen di may seen deuxième chance pour que ñu mën a duggaat ci société bi ndax ABS 37 ñun dañoo jàpp ne mineurs yi seen place du kaso waaye tamit nit ñu wéri di également seen place du kaso beneen sàkkuteef boo xamante ne ABS 37 daf koy def mooy dañoo seetlu ne Sénégal longue détention yi daf fi taqarnaase maanaam ñi nga xam ne dañ leen di téye ci kaso bi lu yàggate duñu leen atte moo tax ABS 37 bokk na ci ay sàkkuteef wala proposition wala recommandation yi nga xamante ne moom lay def ñi nga xamante ne dañ leen di téye laata ñu lay atte téye boobu ñu lay téye ñu wutal ko ab diir ba nga xamante ne bu ko dul waysu rek dina tax longue détention dina nekk loo xamante ne luy jeex la fii ci réew mi waaye bokk na ci sàkkuteef yi ba léegi daanaka mooy doon juróomeel bi wala juróom-benneeli sàkkuteef bi mooy ñi nga xamante ne ñoom la ñuy tuddee ay déficients mentaux maanaam ñi seen xel neexul te ñu nekk ci kaso yi ñu xool naka lañ leen di génnee ndax ñooñu seen place du ci kaso bi dañ leen war a génnee ci barab wala structure yi nga xamante ne ñoom ñoo leen di taxawu di leen di jël en charge donc loolu yëpp ay sàkkuteef la yoo xamante ne ABS 37 mi ngi profité ci occasion bi di ko tàllalaat waa justice di ko wax ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk wàll gi ngir ñu mën ci taxaw bu baax a baax di fàttaliwaat encore une fois ni ABS 37 suñu principale mission
mooy assistance sociale ak psychologique waaye tamit assistance judiciaire pour taxaw détenu yi amul avocat wala détenu yi yàgg ci kaso bi te atteeguñu leen ñu mën leen a taxaw ba li nga xamante ni moom mooy seen dossier mu am ab taxaw bu baax a baax ba nit ñi bañ di yàggati ci kaso bi. waaye tamit réinsertion sociale dañ ciy taxaw réinsertion sociale mooy ancien détenu ñi tëdd kaso ba génn xool naka la ñuy waxtaanee ñoom naka lañ leen di gunge pour que ñu bañ a defaat loo xamante ni daf leen di jural tëdd kaso waaye tamit gàllankoor yi nga xamante ni day am ci ancien détenu yi ba ñuy am jafe-jafe sax pour amaat liggéey mu nekk loo xamante ni lu ñu dëñ la moo xam stigmatisation bi la maanaam bëtu kaso bi bëtu ancien détenu bi nga xam ne dañ lay koy xoolee ak bépp taxawaay boo xamante ne société bi daf koy am te nekk na loo xamante ni wax dëgg yàlla day gàllankoor seen nekkil gàllankoor seen dugaat si biir société bi waaye tamit gàllankoor également lépp loo xamante ni seen nekkin bu sell la donc ngir mën a mëtal loolu yëpp nag ñi ngi woo képp koo xamante ni ab partenaire nga technique et financier ñi ngi lay woo ci liggéey bi waaye tamit di profité di occasion bi di sant bu baax a baax di gërëm mboolem suñu partenaires yi nga xamante ni dañoo ànd ak ñun di ñu donc ngir mën a mëtal loolu yëpp nag ñi ngi woo képp koo xamante ni ab partenaire nga technique et financier ñi ngi lay woo ci liggéey bi waaye tamit di profité di occasion bi di sant bu baax a baax di gërëm mboolem suñu partenaires yi nga xamante ni dañoo ànd ak ñun di ñu gunge ci liggéey bi ci njiitalu administration pénitentiaire waaye tamit boole ci kuréel gi nga xamante ni moom mooy reposant donc di gërëm bu baax a baax ñoom ñi nga xamante ne teewoon nañ fi ak ñi nga xam ne moom ñooy membre ABS yi gis ngeen teew nañu ak lim bu takku ci teew ci jotaay bi ci njiitalu ki nga xamante ni moom mooy délégation ABS 37 bi ñu fi indi ci njiitalu doyen bi bu dee ci côté doyen Cheikh Niass moo ko jiite bu dee ci côté jigéen ñi suñu yaay Coro Diop moom mooy nga xamante ne moom moo fi teew donc loolu mooy li nga xamante ni moom moo doon solos ndaje mi nga xamante ni bëggoon nañu leen ko yeggee di ci gërëm Site la Senactu 44.com